moo tax sëriñ li mooy junji mooy jox la xam-xam jox la jikko ju baax jox la jëf ju baax xaqiiqatan loolu mooy sëriñ de waaye du joxe hadiya du bay tool du siyaare. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi di nuyu mbokki taalibe yi fu waay mën a ne ci àdduna bi. ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di ndokkel di nuyu kenn ku ne ci xaalam ak ci maqaamam kenn ku ne ñu lay jox sa doyo wala boog doyo bi la yàlla jox di ñëw rek ci sunna soo xam ne suñu sëriñ Cheikh Abdou Barhama moo ko sunnaaloon muy bés boo xam ne daf koo jagleel Taïba Sané Gambia Taïba googu nga xam ne dañ koo dippee Taïba Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ndax ku xam Cheikh Abdou Barhama xam ne lépp lu mu am rek jël na ko askanee ko Baye Niass moom jàpp na ne moom amut bay war a am dara jàpp na ne ki am mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass gannaaw bim daanoo ci péyam lépp lu mu am rek askanee ko Mawlana Cheikh Ibrahim moo tax Taïba googu ne ci biir Gambia mu tuddee ko Taïba Sané bés boobu nag nga xam ne daf ko daan taxawal muy gàmmu gu làmboo ubbiteg maat ndax fépp fu mu am bërëb def na fa place boo xam ne fu ñuy jaamoo yàlla fu ñuy jàngee alquran fu ñuy jàngee xam-xam ndax moom yàlla ko natt ci yooyu te wax na ko nee na tudd yàlla bëgg Baye Niass xam-xam ak njub yàlla ma ci nattu moo tax fépp fu ko yàlla jox rek fexe na ba samp foofu fu ñuy jubee fu ñuy jàngee fu ñuy tuddee yàlla fu ñuy jaamoo yàlla lalee ko bëgg Baye Niass nag kon bés boobu nag nga xam ne moom daan taxawal foofu ak bu jot mbokki taalibe yi di ci rëj-rëjloo mu nekk gàmm goo xam ne gàmmooy adduna bi yëpp la fu ne nit waaye di bàyyeekoo di ñëw ba Europe gàmm googu dañ bëgg a jàpp ci le 31 janvier muy fanweeri fan ak benn ci weeru janvier su ma daan jàpp bés yu mel nii nag dana daan xool bés yi nga xam ne ñooy tolloog fin de mois bi ndax xam ne dara mën naa am foofu tuuti nit ak taalibe yi Taïba sori na lool te kenn ku ne bëgg naa ñëw waaye ku xam ren ni yàlla tourné jamono janvier lañu am février ay fan lañ ci am ndek koor gi commencé na dugg si kon bés boobu jàpp nañ ko le 31 janvier maa ngi koy yëgal mbooleem jullit maa ngi koy yëgal mbooleem taalibe ko yëgal mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi waaye kilifa yi ndukkumaan yi fàttewuma ci kenn ku mel ni suñu baay suñu maam Cheikh Ahmad Damka ñu ngi koy yëgal bés boobu ku mel ni Cheikh Alaaji Saloum Ndaw ñu ngi koy yëgal bés boobu ku mel ni alxalifa Cheikh Ibrahima Ba ñu ngi koy yëgal bés boobu ku mel ni Seydi Cheikh Moustapha Toob ñu ngi koy yëgal bés boobu ko yëgal mboolem autorités yi nga xam ne ñoo dëkkee fii ci région Kaffrine ci jiital monsieur le gouverneur ñu ngi koy yëgal bés bi ko yëgal monsieur le wala madame le préfet ñu ngi koy yëgal bés bi ko yëgal monsieur le maire Abdoulaye Seydou Sow ko yëgal président conseil départemental muy monsieur Abdoulaye Wilane ñu ngi koy yëgal bés bi ko yëgal député Thomas Faye ñu ngi koy yëgal bés boobu ko yëgal la directrice Sina Gueye ak monsieur le ministre Mouhamed Talla Ndaw mbooleem ku yor ndombal tànk fii ci Ndoukoumane rawatina région de Kaffrine ma ngi lay yëgal bés boobu kilifay diine yi kilifay aada yi imaam yi boroom xam-xam yëpp ku dégg kàddu gi rek jàppal na mooy sa oote le 31 janvier incha allah fële ca Taïba Sané Gambia maa ngi koy yëgal taalibe yi Cheikh Abdou Barhama yi su ma ne taalibe bi mooy ñi mu ànd ak ci Baye Niass ndax moom loolu lay faral di wax waaye ñun ñoo nangu ne ñun mooy suñu sëriñ ñun ñooy ay taalibe moo tax ñu ne taalibe Cheikh Abdou Barhama yi
taalibe yooyu nag am na ay pàcc yoo xam ne sëriñ bee ko tracé woon jël mbooloo bu ne wala gox bu nekk mu jël ab tur tuddee leen ko muy téere bàyyi xaaj leen ay fro ci régions yi Sénégal yëpp faraw yooyu nag laa bëgg a tudd faraw bu ne ak ka ko jiite ndax soo tuddee njilli rek tudd nga mbooleem faraw bi li jiitu mooy faydul ahmadiya bi nga xam ne mooy Medina Baye Kaffrine ak li ko wër Sëriñ Taala Wilane Naasirul Xadara moo ko jiite te it moom mooy ne ci boppi taalibe yi ndax moom la Cheikh Barham tànnoon ne ko lépp lu ma xilif ci ñi ma ànd ak ci bàyyi yow la teg ci kanam nga jiite leen kon Sëriñ Taala ñu ngi koy yëgal bés boobu muy le 31 janvier. Faraw nu Juumul Huda mooy Dakar ak li ko wër Rayis Tafsir Jong moo ko jiite ñu ngi koy yëgal su ko yëgee rek waa Dakar yëpp yëg nañ ko. Faraw Seerul Qalbi mooy Tamba ak li ko wër Rayis Sidu Mbuub moo ko jiite bu ko yëgee rek mboolem topp mi yëg nañ ko. Faraw Tiibul Anfas mooy Kaolack ak li ko wër si Ibrahima Fay moo ko jiite su ko yëgee rek mboolem taalib yëg nañ ko. Faraw Salwatu Sujuun Fuuta Cheikh Babacar Mbuub moo ko jiite bu ko yëgee rek mboolem luy tund Fuuta yëg nañ ko. Faraw Gitul Baalix Rayis Corno Daawuda campement mooy Mbuur ak li ko wër bu ko yëgee rek mboolem campement yëg nañ ko. Faraw Irsaadu Saarin mooy fële ca Ndemen ak li ko wër Rayis Saalix Sow moo ko jiite bu ko yëgee rek mboolem kuy nekk yow foofu yëg nga ko. Faraw Ruwul Adab Maara mooy kàccoot jokkul ak li ko wër sëñ Alaaji Mangoor Wilaan moo ko jiite bu ko yëgee rek mboolem ku dëkkee foofu rek yëg na ko. Noorul Xaqi Ziguinchor Rayis Corna Alpha Keba Jàllo moo ko jiite bu ko yëgee rek mboolem waa tund ba yëg nañ ko. Faraw Ruhul Adab 50 Rayis Omar Mbuub moo ko jiite mooy tund 50 si Boxotaan ak li ko wër yëpp moom moo fa nekk ba Tëngéej bu ko yëgee rek mboolem taalibe yëg nañ ko. Toxfatul Atfal Rayis Bijji Ba mooy fale ca Waalo nga xam ne ca gannaaw Ñooro ak li ko wër ba Poroxaan Rayis Bijji Ba moo ko jiite bu ko yëgee rek mboolem taalibe yëg nañ ko. Nafahatul Malik Rayis Omar Caam fële ca Koungheul ak li ko wër moo ko jiite su ko yëgee rek mboolem waa tund ba yëg nañ ko. Nawaadirul Hikam Rayis Ibrahima Sall mooy côté Pekes jaar Touba ak li ko wër moo ko jiite ci njiital ci kilifa ak sëñ Daam Njaay bu yëgee rek yaakaar naa ñëpp yëg nañ ko ñu ngi ko yëgal bu baax a baax. Nasrul Fayda Jolof Rayis Cerno Daawuda Ka moo ko jiite mooy ca Jolof ak li ko wër bu ko yëgee rek mboolem taalib yi foofu yëg nañ ko. Taysirul Wusul Rayis Modou Sakho mooy côté Ndimbu ci sa Kaymoor ak li ko wër bu ko yëgee rek mboolem ku dëkkee foofu yëg nga ko. Nafahatul Malik Guinée ci njiital Imam Sampo bu ko yëgee rek mboolem taalib yëg nañ ko ak ku mel ni Ibrahima Rabi nga xam ne ñoom ñoo nekkee foofu di rayisul mantiqa foofu ku yëgee rek mboolem képp ku yeewu foofu yëg nga ko. Faraw Ruhul Adab Ripu ci njiital Sëriñ Xaali Manka mooy dëkk yi nga xam ne moo leen tuddee Ripu wala ba Ñooro jaar sa càmmooy jëm ci kaw noonu dëkk yooyu yëpp moo leen jiite muy Faraw boobu bu ko yëgee rek mbooleem waa Faraw bi yëg nañ ko. Rawdul Muhibbin Rayis Abdoulaye Sow mooy fële ca Gàmbi ak li ko wër Serekunda ba Banjul ba Taïba Sané yëpp moom moo leen jiite bu ko yëgee rek mbooleem koy xew foofu yëg nga ko ñu koy yëgal bu baax a baax ñoom ñu am taxawaay lañ ci bés boobu. Faraw Nuurul Basar Kees Rayis Hafiz Samb moo ko jiite ak mboolem muqaddam ya fa nekk yëpp maa ngi leen yëgal bés bi.
bu ñu yëgee rek yaakaar naa mboolem taalibe yi yëg nañ ko. Farao Nuurul Basar Rayis Njaago Mbow ñaari Nuurul Basar la bii mooy Thiès ak li ko wër bu ñaareel bi mooy Farfeñe ak li ko wër Rayis Njaago Mbow moo ko jiite bu ko yëgee rek ragal naa ne képp koy eew foofu yëg nga ko. Farao Nuurul Mubin Sadio mooy boo jaaree yoonu Touba bi ne le balaa ngaa àgg Touba dëkk yooyu nga xam ne moo nekkee ci côté Jolof bi foofu moom moo ko jiite mooy sëñ Assane Sarr su ko yëgee rek mboolem kuy taalibe yëg na ko. gannaaw ñooñu it am na meneen mbooloo bu ne seen ginnaaw moo xam ne waa Thiès ak waa Dakar ak waa Tamba ak Kaolack ak Kaffrine ak ñëpp ñu ngi tënk foofu muy waa Kër Baay Wilane muy groupe boo xam ne groupe bu am taxawaay la ñoom it ci bés bi ñoom it maa ngi leen koy yëgal. balaa may jàll ci ñoom sax damay wax liggéey bi nga xam ne ñoom liggéeyoon nañ ko daaw ci seen rawante yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon def ndax Cheikh Abdou Barhama mooy ki nga xam ne moo leen tànnaloon bés bii ne nañ ci manante nañ ci rawante. yàgg naa dégg musaabaqa yu baree bari waaye musaabaqa ci génne sa alal joxe ko ci yoon yàlla loolu moom maa ngi soo gisee ci ñi ànd ak Cheikh Abdou Barhama waaye rawatina waa Kër Baay Wilane gii ñoom nag sëriñ bi moo waxoon ne lu mu gàtt fukki nit nañ bokk ci rawante ba wala juróom-ñaari nit ak nu mu ko mën a waxee waaye léegi xàgg na foo xam ne xanaa ñaar fukk la ñuy wax wala fanweeri nit ñoo bokk ci rawante boobu. ñooñ nag maa ngi leen di laqal ngërmaande goo xam ne ngërmaande gu rëy la du sax ci xalal ji waaye nag xol yi nga xam ne ñu ngi walanteeru ci yàlla ndax nit ki kat booy ànd ak moom ci yàlla faaw nga nattu xolom fu mu toll ci yàlla te wax naa ne alal mooy li nga xam ne moom la yàlla jëmbat ci xol yi mu sax ci bu la yàlla mën a dimbale nag ba nga mën a effacer loolu samp ci gëm yàlla bëgg yàlla óolu yàlla ak liggéeyal yàlla fu ñu mën a oote ci yàlla nga uy si loolu yaakaar naa liggéey bu rëy la te loolu Cheikh Abdou Barhama mooy ki nga xam ne moo ko jëmbat ci xoli jaamu yàlla yi. kon waa Kër Baay Wilane googu maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax di ñëw ci nañ rawante woon daaw ci liggéey bi am na pàcc boo xam ne góor ñi la ak pàcc boo xam ne jigéen ñi la. ci wàllu góor ñi ki jëloon première mooy Seydi Lamine Diop moom mu ngi taxawoon ci 3,100,000 ñetti millions ak ñaar fukki junne la joxe woon daaw ci gàmm googu. Cheikh Abdoulaye Faye moo ki toppoon moom it joxoon na 1,300,000 moo jëloon deuxième bi. ki toppoon mooy oustaz Adama Loum nga xam ne doomam moo ko uti ci liggéey boobu muy Baye Loum moom it joxoon na 1 million ci gàmm googu. ki topp sëñ Abdou Touré moom it joxoon na 625,000 ci gàmm googu. ki topp mooy Ibrahima Diawrida moom it joxewoon na 605,000. ki topp mooy Abdoulaye Diop ca Ndugubeen moom joxewoon na 400,000. ki topp mooy oustaz Baye Diouf moom it joxoon na 305,000. ki topp mooy Moustapha Cissé ca Dakar dëkk fii ci Kër Malick moom it joxewoon na 225,000. ki topp mooy Harouna Badiane moom it joxewoon na 225,000 ñoom ñaar ñoo mu karar foofu. ki topp mooy oustaz Babacar Ka moom it joxoon na 220,000. ki topp mooy Daouda Kool moom joxoon na 215,000. ki topp mooy Mouhamad Faye moom joxoon na 210,000. ki topp mooy Mame Baye Wilane France moom joxoon na 150,000. ki topp mooy Seydi Samba Diallo moom joxoon na 150,000. ki topp mooy oustaz Aliou Kébé moom joxoon na 130,000. ki topp mooy oustaz Alhaji Guèye moom joxoon na 102,000 wala 120,000. ki topp mooy Cheikh Bàcci Jaxate moom joxoon na 68,500. ki topp mooy Pape Cheikh Tëngéej moom joxoon na 75,000. ki topp mooy Corno Ndaw moom joxoon na 75,000. ki topp mooy oustaz Baye
oustaz Baye Kebe moom joxoon na 60 000 ki si topp mooy oustaz Ibrahima Siñaan joxoon na 60 000 ki si topp mooy oustaz Babacar Wilane joxoon na 515 000 ki si topp mooy Cheikh Babacar Samb moom joxewoon na 50 000 ki si topp mooy Mouhamad Ndaw France joxewoon na 50 000 ki si topp mooy Touré Bakaaw joxewoon na 50 000 kon ñooñ mooy ñi joxe woon bokkoon ci course bi ci góor ñi kenn ku ne wax naa lim joxe woon. ci jigéen ñi it amoon na course boo xam ne ñoom it ñoo doon course di rawante nii góor ñi di rawante ki ci jëloon première mooy Anca Baye Wilane joxe woon na 770 000 ci gàmm googu. ki jël deuxième mooy Fan Ndiaye Malika moom it joxe woon na 670 000 ci gàmm googu. ki topp mooy Seyda Ndey Aram Ndaw moom it joxoon na 375 000 ci gàmm googu. ki topp mooy Khady Baye Wilane moom it joxoon na 350 000 ci gàmm googu. ki si topp mooy Soxna Aram Salaan moom it joxoon na 300 000. ki si topp mooy Seyda Astu Ndiaye moom joxoon na 504 000 54 000 la joxe woon. ki si topp mooy Seyda Alhaaji de Seyda Aji Barham moom joxoon na 500 ñaata lay wax joxoon na 50 000 loolu lañ bind fii. kon ñooñ mooy ñi nga xam ne ñoo doon rawante ci jigéen ñi. lii yëpp nag du dara lu dul bëgg yàlla bëgg Baay Ñas ak jéem a fay tiraanga seen sëriñ Cheikh Abdou Barhama ndax kenn ku ne ci ñoom fu mu mën a taxaw la muy wax rek mooy mënuma fay Cheikh Abdou Barhama ngir li ma defal. kon yaakaar naa ne bu taxawalee bésam boobu ñoom ñëpp ñu walanteeru lañ xam ak luñ xam yëpp ñu boole ko def ci bés boobu mu mel ni ay borom milliards ñooy def te fekk mën naa xam ñii suñu añee duñu reer bu ñu reer duñu njëkkee bëgg yàlla moo leen jaral loolu bëgg Cheikh Abdou Barhama waaye xam li ñu defal ñuy jéem a fay tiraanga jooju. ñu leen di ndokkeel bu baax ci liggéey bi passé di leen gërëm bu baax di leen waxaat ne gàmm gi ñëwaat na ñu ngi ci aw mbooleem mbokki taaliba yi lépp lu ci waaye man na ko def moo xam lu waxaay def na ko fexe ba def ko bu fekkee jëfa koy def na fexe ba def ko bu fekkee xataa teew sax moo koy maye na fexe ba teew ci bés boobu. kon maa ngi oo adduna bi yëpp maa ngi oo mbokki taaliba yi yëpp maa ngi oo mbooleem jullit ci bés boobu ñu ngi ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm yàlla nañ ko dem ci jàmm yegg ci jàmm fekk fa jàmm ñaan suñuy aju yàlla faj ko jël siwaat ci jàmm ak salaam yal na yàlla may ñu loolu yaara bi bis bi yal na yàlla taaral ko yal na yàlla barkeel ko yal na yàlla naatal ko lépp luñ ci mos a amee lu ko raw fuuf yal na yàlla jox ñu ko ci yaara bi ci ay xaala ki maqaama ci ay ñaan yu nangu ay soxla yu nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ci bëgg a dem ak noo bëgg a demee yal na yàlla yóbbee la noonu waaye lépp loo fa ñaan yal na yàlla nangu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu barke Cheikh Abdou Barhama kon rendez-vous bi la 31 janvier incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. sëriñ li mooy junji mooy jox la xam-xam jox la jikko ju baax jox la jëf ju baax xaqiqatan loolu mooy sëriñ de waaye du joxe hadiya du bay tool du siyaare